Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mourid Sadikh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki jullit mbokk talibé yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen màggal di leen warmal baax mbokk talibé yooyu ngeen di gis nag ci image bi doon liggéey bi nga xamantene mooy liggéey bu Ngoop bi Serigne Cheikh Diouf Mourid Sadikh woote woon fii ci Touba Ngoy ànd koog mboolem talibé yépp ak soppeek wëlëre ak am di jàmm yi mu nekkoon tey ci àllarba ji ndeysaan ngeen gis liggéey bu mucc ay bi nga xamantene moom la ko mbokk talibé di liggéey nga xamantene dañoo góob an dugub ji dal di an gi tax nga xamantene dara desul ta alba ndeysaan ñuy ñaanal ku tedd ki di Serigne Cheikh Diouf Mourid Sadikh mu gën fa yàgg te gën a wër ñu leen di ñaanit ngeen abonné ci suñu site bi nga xamantene mooy Mourid Sadikh TV. loolu bu ko nar a dab ma dox diggante mag moom. ndeysaan digal baa la wax loolu. xanaa xamoo ne noir blanc bi boo ko solee. waaw. mbooloo moo mën a ne yaa cay gën a fes. dara ji suñu Cheikh Fall. te nag ndigal day jaxasoo ak yow nag loo ñaan suñu borom nangul la. ndeysaan nañ jëm foofu. ah góor waaw wallaay Mai paling kabil mau Agor. Kamera di sana Kajik main dia. ابن مسعود وجاء ابن السلام سن البلاء ودور عين وكلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu gannaaw nuyoo bi ñu ngi leen di siyaare di ci jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal ci borom gën ko fee yàggal te wéral ko te kàttanal ko noné lañu koy ñaanale Serigne Moustapha Fall Amdi mom Serigne Modou Mbend ak mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ak képp kuy sol aw dal te ci l'islam tax laa jóg kaddu yi ñuy yëkkati nag ñu ngi koy def ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moo fi teewal fi Serigne bi waaye mu feggoo ak bokkam yu baax yi mu di Serigne Abdoulahi ak Serigne Moustapha Borom Ngërëm Serigne Isaaxa ak mag bu taalibe yi nga xam ne ñoo toog ci wetam mu mel ni Baye Ibrahima Sarr mii ak Baye Daouda Seck teewal fi mbooleem jëwriñu Serigne Cheikh yëpp nag moom Baye Daouda Seck Baye Ibrahima Thiaw ngir mi ak mbooleem soppe yi ak mbooleem murit yi fi teew ak Baye Modou sëñ Baf nee na mu ngi leen di nuyu nee na mu ngi leen di jaajëfal tamit ci teewaay bii ngeen fi teew ndax nee na kat woote sëriñ bii ngeen wiisu sëñ Bas nee na xolam set na ci lool moom nii toog ak mbooleem njabootam bii mu fegoon waaye nee na it xolu sëriñ bi set na ci waaye mu mel ni kaddu yi dañ cee am ndigal waaye moo tax mu mot ko waaye bu du ko ndigal bi du ko mot ndax jëf ji Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir daa am bés Cheikh Abdoul Ahad Mbacké laaj xaalis bu bëri ci liggéeyu jumaa ji mu wëñ 4 fukki millions jox ko ne ko
boo ko laajoon ci ay ruu ñu jox la ko te sama bas moo ciy jiitu Cheikh Abdoulahat Mbacke ne ko Moustapha wax ji jëru ko wax day sataxal jëf waaye ndigal li moo tax ñu yëkkati kaddu waaye jëf ji rek doy na sekk nii ngeen liggéey bi sëriñ bi tegg ci botam bu ngeen toogoon fii ci kanamam mu xool leen ay bëtu yërmandeem rek seen aajo mën na cee faju àdduna ak barka kon sëriñ bi xolam sedd na ci liggéey bi ndax nee na ñaari woote la waroon a doon waaye ngeen liggéey ko ci benn woote ndax ngóob mi ak takkub dugub bi indi ko ci kër gi liggéeyu boppam la waroon a doon ak roñ gi tax gi liggéeyu boppam la waroon a doon waaye ñaari liggéey yëpp ngeen boole ko liggéey ko ci menum bés moo tax sëriñ bi nee na yal na leen suñ borom fay yal na leen yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fay waaye yal na leen cheikhuna al xadim cheikh ahmadou bamba abdullahi wa xadim rasul fay sëñ abdoulaye fay leen sëñ mamour fay leen Mourid Sadikh fay leen Serigne Touba nag ñemewul bor daa am fay ndax Serigne Touba moo ne woon ku ma defal loo mon ma defal la loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal la lu la jomb kon def ngeen lu ngeen mon ak lu ngeen mënut na ngeen xam ne Serigne bi dina leen defal lu leen jomb ngir taxawaay bi mata na ko yal na Serigne bi yàgg a woote ngeen yàgg a wuy si Serigne bi yàgg am ndam ànd koog ñun dongo yi ci barkeb Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadoul Bassir mii de wax naa ko ba tey wax naa ne ñun ndaw ñi rawatina nag ñun ndaw ñi moom mooy suñu université bi gën a mag ci ku xool ci moom ci aw doxinam dama koy wax fu ne damay faral di wax ne Sëñ Bassirou mii digganteem ak kilifaam la Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxoon rek laay xool ci jëmam bi Sëñ Mountakha daa waxoon ne man de ni may àndeek sama kilifa mooy dama koy bayeek boppam bayeekook sama bopp loolu mooy kilifa gi duma ko digal te lu mu ma digal ma nekk ca Cheikh Mouhamadoul Bassir taxawaay boobu yi la am ci wetu Serigne Cheikh Diouf al Mourid Sadikh ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom dafa la dindi ñëw ci saway bi san ko yow nañ seen pas-pas bi ba bu mu rab bu mu màggati bu mu yow noonu nag doon nañu sorket ci yow rek waaw sorket nag foo ko fekk banque na ay tànkam ñun taalibe yëpp sa ndigal la ñuy déglu te waxaguma ko sama kàttu la ma ñuy déglu dama ko séddal taalibe yëpp boo doon tey la it nañ tekki baas bi yàlla seer na ne man de du ma fi yendu ko waaw te xam naa su ma fi yenduwul samay bokk duñ fi yendu taalibe duñ fi yendu kon nag ñoo ngi lay sant bu baax a baax sëñ Mamour nag waajur dina wax ne doo fay dama am lu ma bëgg nag ci sama bés bi moo tax ma ñëw fii ak suba ne la man de lekkatuma naan ba fan yi dafay waaj bu bés bi len ma lekkal naanal dina jekk lépp ay jekk waaye itam sa bés bii sa digal lii ak yi am ko yow lekkal naanal lekk naan lépp ay jekk lépp ay jekk ci sa barke lépp ay jekk waaye nag arab yi dañuy faral di wax ni kamaatu diinu tuddaan nit ki li ngay leble moom lañ lay fay ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jëf ji nag daa mel ni sëñ bi nga ko defal waaye defaloo ko sëñ bi nag sa bopp nga ko defal ndax alxuraan moo ñu waxoon ne man amana salihan fa li nafsi wa man asaa daa mel ni kon loolu day tabbi ci loolu rek kon ñu ngi lay sant bu baax sëriñ bi daal xolam set na ci yow waaye na nga xam ne moom yaag Sëñ Massaye sëriñ Touba dina leen fay waaw sëriñ Touba moom ñemewul ba daa am fay te it nag fekkee dëgg rek la bokk amul kenn kuy liggéeyal sëriñ Touba ba reccu ko lii moom ba nga ko tàmbalee ba léegi reccu di ci am yoon da ngay gën a yokk rek incha allah kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa kàttanal gën laa wéral loo mën dal bu déwénee yàlla na nga mën lu ko ëpp ci barkeb Seexul Xadiim mu mel ni tamit dafa am ñoo xamante ne ci kër gi lañ bokk donte na nag li ñu def war nañu koo def waaye sëriñ bi nee na ñu sant leen gërëm leen mooy Malick Bure ak ay rakam di waa kër Baye Modou Bure ñoom itam kat wuy si nañu woote bi waaye teewul nag def nañ ci yitte ak pasteer ndax nag seen baay mooy Baye Modou Bure daa amoon taxawaay ci ngóob bi waaye noonu sëñ bi nee na loola kat delluwut ginnaaw ndax man mii kat mot naa ci seere ndax man la Malick woo ne ma communiqué be ñu defoon daaw ca ngóob ma est-ce que dinañ ko defaat ren ma ne ko man ne loolu dama koo fàtte woon
mu ne ma yónnee la xaalis bi nga dem ca rajo ba barki Cheikhul Khadim altine la ma yónnee xaalis bi heure bii keroog maa ngi ca rajo ma yóbbu communiqué bi kon loolu ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom Malick ak ay rakam loolu la Serigne bi wax ak kan li ca des mooy àllarba tey bii bu del see nañu wuy ji waat Serigne Abdou Serigne Abdou Diouf fekk daara ja moo fa woote waat liggéeyu àllarba tey bii bu del see ku ko suñu borom mon loo nga bàyyi la nga jàppoon ko dem wuyu ji woote ba ndax sëñ Cheikh kat moo ñu waxoon ne woote bu sëriñ bi woote aj na ca daraja boo xam ne ka wuyu ji woote ba moo mën a aji daraja waaye ka yóbbante wolof day faral di wax ne yóbbante galgal moom ubut lam kon ka yóbbante wala ka yéene wala nga yóbbante loola moom mën da tax nga bokk sañu aji daraja ka woote bu sëriñ bi woote rek daraja nga ci kon nañu fas yéene wuyu ji woote boobee ci barkeb Seexul Xadiim te murit yëpp suñu borom may leen kattan may leen ak wér bu ñu fekk ko te tal ko ci barkeb Seexul Xadiim jërë ngeen jëf.